moom dañu ko ubbi woon dugal ko si te mu leer ma ni vice versa xolam daf ko ubbi woon dugal ko si Gaston li ñu seq ak ñun bu dee ci wàllu lamb mosu ko seq ak kenn collaboration ànd liggéey ànd jël dërëm def ko ñaari dërëm loolu yàlla def na suñu diggante ak moom am na te loolu koo wóoluwul doo ko defal man wóolu woon naa ko moom wóolu woon naa ko yàlla na ko yàlla yàlla na ko yàlla en gros suñu doo daal nit ku baax la woon suñu kilifa la woon suñu bàyyi la woon dañ koy ñaanal dañ ci yàlla suuf waaye ci kaw incha allah. enfin looy dénk Makan ak njaboot. non Makan moom suñu frère la tey dama wax ni tey Makan su amoon benn soutien tey la gën a soxla téeméeri soutien ndax aujourd'hui dafa ñàkk koo xam ne kenn mënu ko remplacer bàyyi bu mel ni Gaston neexul remplacer kon boobu képp koo xam ne tey da nga jàppoon Gaston da nga futtee bu jàppale Makan ci mission bi yor parce que lu jafe la ñun dund nañu ko ñàkk bàyyi dafa métti loolu ñëpp jàppale ci liggéeyam waaye ci njaboot bi ci lépp vraiment ñu suñu frère tout le temps am ñu nag réeroo day am mais bu ñu demee ba ci biir dañuy xam ne ñu war a ànd day ànd yàlla def na ñoo bokk lépp suñu frère la te li ci kanam rek li ñu leen xam ne ñun suñu frère seen taxawaay bi dina gën a am jàppante bi dina gën a am lépp dina gën a am incha allah bu baax yàlla. jërëjëf Alaaji.